liggéey bi bu mu laal suuf ñu ngi lay seeral ni laal suuf ñu tàmbalee ba tey mi ngi dox di jëm kanam sëriñ Ahmadou mi nga tekki suñu kanam mu di ko wammat ci anam gu rafet. daara ji ñu féete nag mooy njàngum majalis bi nga xam ne mooy njàngum xam-xam fi nekkoon démb mag ñi ci lañu jàngee diine ba xam ko nga bëgg mu des fi ndax ñi baax ci réew mi moo leen baaxal dañoo tegoon ay jëmuwaay ne dañoo bëgg moom la sëriñ bi waxoon ne ku fi jàng rek indi woon demal feneen waaye ku bëgg liñ bëgg mooy xam-xam bu ñuy dund moo tax ay ulama rabbaaniyuun lañ ne lañ fi bëgg a taxawal ku fi génn da nga xam waaye da ngay dund li nga xam mel ni sëriñ bi waxoon ne wala takun mufarritan aw mufrita bal istaqim fii sunnatin waqsita nit ku diggu doomu du ëpp du yees sax fi mu war a sax di def li ko sëriñ bi digal ñu mel noonu la sëriñ lañ bëgg ci daara ji bi ñuy teg fi ñuy jaar bàgg ci foofu ñu ko teg ak nag ñoo xam ne bu ñu noppee ci ñoom daara yii fi nekkoon moom danañ ko sàmm danañ des di jàng alquran di jàng diine di ko dégg ci anam goo xam ne ni wasatiyatul islam mel noonu moo ciy nekk waaye nag waajal ñoo xam ne it wooteeb Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne diine ju sell la iman islam ihsaan ju rafet ñu mën ko yóbbu fépp ci àdduna waajal leen waajtaayu mat sëkk ba fu ñu taxaw ñu xam ne njabootu Sëriñ Tuubaa moo fi taxaw loolu bokk na ci jëmuwaay li ñu fi jàng nag mooy xam-xami sharia yépp mbooleem daara yi majalis yi démb liñ daan jàng sharia ci luxal arabiyya sëriñ bi di ko tudd ay alaat lépp dañ ko fi jàng yokku ci nag yi nga xam ne dañ daan noppi dem gànnaar wala feneen di ko mottali yépp dugal nañ ko ci jàng ci dugal ci tasawuf ñi nga xam ne it dañ ko war a xam ndax sëriñ bi ci loolu la ñu woo waaye dugal ci it siiratu Cheikh Khadim daara ji ku fi génne ku la laaj kuy Sëriñ Tuubaa liñ ci nit mën a xam da nga ko xam da nga ko wax nga xam ne foo dem da nga fa mën a wane kuy Sëriñ Tuubaa ci li mu doon woote lan la li mu doon dund lan la fi mu doon jëme nit ñi fan la loolu bokk na ci sëriñ bi li ñu yéene ci daara ji di ci dox ak nag xam-xam yi àdduna yëpp nag ndax gis nañ yi jàng ci daara yi àdduna soxla ko xam-xam yooyu yëpp dañ ko ca yokk ci sax làkk yi nga xam ne nit ki da koy soxla ndax dañoo gis ne wooteeb sëriñ bi dañ ko war a yóbbu fépp te nit ñëpp dégguñu wàll kon làkk yi ñu dégg ñu fexe ba xale yi xam ko ginnaaw bu ñu xamee diine xam tasawuf ngir fu ñu dem nag mën fa yóbbu wooteeb sëriñ bi loolu it ñu ngi ciy ñu ngi ciy góorgóorlu baax a baax sëriñ bi wutal ko ay sart nag ginnaaw daara ju ràññi ko la dañoo wax ne gépp gone gu fi dugg da nga mokkal alxuraanu karim faaw nga mokkal alxuraan te mokkal boo andi woon ab shahada it boo dikkee dañ lay nattuwaat boo jàllee ci natt bi ñu door lay jël dañuy wax it ne gone gi bu mu weesu fukki at ak ñeent ndax su boobaa liñ bëgg a def ci moom lépp ci lañ koy mën a def loolu mooy sart yi ñu fi tënk daara ji nag ba mu tàmbalee sëriñ ba léegi mi ngi dox di sottal ay mbir yoo xam ne fi mu ne nii may wax juróomi sana ñi ngi maanaam tàmbalee sana ula ba sana xaamisa ñi ngi waaye nag lu mat fukki xalqa ak juróom benn xalqa bu ne diggante ñeent fukki dong waa du ko sëriñ ñoo fa nekk am sëriñ bu leen di jàngal ñi leen di jàngal ñëpp nag ñu tànn lañ sëriñ bi ci njabootu dëkk bi lañ bokk ci waa kër sëriñ bi ñu ràññi ko ci xam-xam ràññi ko ci jikko ñu ànd ak ñoom liggéey bi li fi nekk nii fi mu ne juróomi téeméer yi teg na juróom benn téeméer yu manqué juróom-ñeent ñoo fi nekk ñoo xam ne am na lu tolloo fanweer ak juróom ñeent fukk ak juróom yoo xam ne ci daara ji lañ dëkk am na ci ñooñu ñeenti téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom-benn yoo xam ne ay góor lañ ak téeméer ak fukk ak juróom yoo xam ne ay jigéen lañ ñoo xëpp ñu ngi leen di jàngal di leen yar ren jii sëriñ bi ñi njëkk a génn am ab shahadatu nihaya al marhala al asasiya nga xam ne moo tolloog li ñuy wax brevet am nañ ci lu mat téeméer ak juróom yoo xam ne ren jii génn nañ def nañ imtixaanaat yi ba noppi incha allah dañ la jébal seen shahada kon mu mel ne ñu njëkk moo xam ne gone yu am brevet nga xam ne bu ñu jàngaatee ñetti at incha allah am baccalauréat mën a dugg ci université te it boole ko ràññiku koo xam ne ñemee nañ leen gaaral ci daara ju ne ndax boole nañ xamal leen ak yar leen waaye sëriñ bi dañoo am nag ay anchita yu bari yu ñu boole njàng mi ndax sëriñ bi la mu waxoon jàng ak yar leen la himma ku bëgg himma rabbi asxaabaka bil himma lañ joxoon digal sëriñ bi ñu bëgg nag gone yu am himma aliya ba tax ñu am ay anchita yu booleeg njàng mi bokk na ca daara ji daa taxawal at mu ne dana taxawal ay bis yoo xam ne takwin mustamir lañ ko tuddi mooy jàngalekat yi fi nekk dañ leen di gën a namm bañ gën a mën a jàngale fànni xam-xam yi nga xam ne jàngale da ko laaj ci lañ leen tàggat sëriñ Alaaji Fallou Seck mi nga xam ne mooy mudiru dirasaat ak sëriñ Maam Mor Amdi nga xam ne ay inspecteur lañ ci éducation nationale ñi ngi fii ci daara ji ñooy saytu liggéey boobu di
ci def liggéey bu rafet ànd ko waa daara yëpp yi leen tàggat ba nga xam ne waxtu wane dañuy gën a xam nu ñuy jàngalee nu ñuy fexe ba njàng mi gën a jàppandi gën a yaatu waaye sëriñ bi xale yi dañ leen di tàmmal ñuy def ay muhaadaraat di wax ay waxtaan seen biir ngir waajal leen ndax dañoo am risaala bu ñu war a jàllale bu ëllëgee weer wu nekk daanaka danañ am bu ñu ci def am na it ay durus shahriya yoo xam ne dañuy tànn kilifa ci dëkk bi ñëw ci jàkka ji joxe fi bind tàmbali nañ ko am na kilifa jot a ñëw ba jox sëriñ Ahmadu mi moo ko ubbi jàngale fi ab dars njaboot yëpp teew loolu dañuy bëgg mu sax ba ku kilifa ci dëkk bi am xam-xam bu mën a jox gone yi ñu mën leen fa indi bu ko defee nga jox gone yi yóbbal boo xam danañ ko mën a yóbbuloo am na it ay musaabaxaat saqaafi yoo xam dañ koy organiser xale yi di ci namm seen xel yi ci ëpp nag ci sëriñ bi lay jëm nu ñuy xamee sëriñ bi li mu doon woote lan la muy yoon bi ak sëriñ bi ak njabootu sëriñ bi ak taalibe yi ba li ñuy tuddee saqaafa am nga xam ne bu ëllëgee fuñ la laajee lu bokk ci yow nga mën koo xam loolu bokk na ci sëriñ bi li ñu fi def di ci liggéey bu am solo am na it ay xalaqaatu zikr bu guddee xale yi dañuy yëkkati xasida di tudd yàlla ndax ak ruuxaani lañ soxla ci ñoom ginnaaw yoo xam la rabbaani lañ war a doon kon faaw ñu namm seen xol seen ruux di dund ci yàlla moo tax dañ leen di tàggat ci wàllu googu am na it gone yi fi nekk nga xam ne mooy ñeent fukk gone juróom dëkk ci daara ji jàkk ji sëriñ bi ñoo ko yor ñooy ubbi jàkk ji ñoo koy net setal ñooy noddu ñooy jottali bu ramadan diggee it ñooy jiite nafila di tari alxuraan du mucc ayib kon jàkk ji ñu ngi leen tàggat ñu xam ne dañoo war a dem jàkk di julli waxtu bu jotee ñoom ñooy dem taxawu loolu ci liggéey bi ànd ko koo xam ne ci daara ji la nekk mooy sëriñ Basiru Mbàkke nga xam ne moo leen yore di leen saytu waaye yemu ci waaye da caa boole ngoon gi moo leen di toppal liñ jàng di leen muraajaal lépp luñ jàngoon ci suba gi bu ngoonee ñu ànd ko ñu muraajaal ko jiite leen it xalaqaat si kër yi ñu di ko taxaw am na it ci biir daara ji sëriñ bi ndigal li nga joxe woon muy Matlabul Fawzayni ba nga ko joxee ba tey saa buñ jullee suba ci jàkk ji danañ ko jàng juróom-ñaari yoon gone yi saa buñ jullee suba danañ jàng Matlabul Fawzayni juróom-ñaari yoon ba nga joxee ndigal ba léegi ba tey ji itam ndigal luñ mës a joxe jàng alxuraan jàng xasida daara ji dana ko defar ci ndigal suñu Ahmadu Badawi muy toog ñu dem ci jàkk ji wala ñu tànt woo gone yëpp togg ay ñam ñu jàng lim yu am solo ci alxuraan ak ci xasida saa buñ fu wootee rek ndigal li dund lañ ko fii bi ci des si sëriñ bi lii ñu tër nga xam ne mooy njàng mi dañ koo tënk ci ab téere mu nekk ab guide ab dalil boo xam ne mi ngi nii ñu ma yore dañoo bëgg buñ ci amee ndigal tasaare ko ci réew mépp nga xam ne njàng mi ni ci daara ji xam nañ ne ñi fi bëgg a ñëw ñëpp xajuñ fi waaye mën nañ ko yóbbu jàkk yi ba programme bi mu nekk fépp nga xam ne ku ko bëgg a jàngati bu ëllëgee mën ngaa nekk fa nga nekk ñu jox la ko nga jàng ci soo demee ba war a ñëw ci daara ji day yombal fi nga toll ndax day tax soo dikkoon dañuy xool fi nga toll rek ñu àggale mën nañoo dem ba àgg ci sax ku jàng ba jeexal ko ñu defal lay natt boo waree am shahada bokk na ci li ñu yeesal ci daara ji njàng mi daa ànd ak ay shahada nga xam ne xale bi saa bu jeexalee marxala dañ koy nattu ci marxala booba diplôme bu mu war a am ñu jox ko bokk na ci liñ ci soppee bu njëkk jàngu majalis dañ daan jàng waaye di ko natt amu ci fii nag at mu jot wala waxtu wane ñu ngi lay natt di xam fi nga jàng téere bi sëriñ bi tënk na ci loolu lépp sëriñ Fallou Alaaji Fallou Seck mi wax moo ko bind daara ji muraajaa ko ba xam ne wér na ndax dëppoo nag liñ tëroon léegi téere boobu lañ ci lañ def ni ñuy jàng li ñuy jàng lépp ak ni ñu koy jàngalee nga xam tey ku ko tiim da nga xam nooy matière yi jàng yan la waaye da nga xam yoon wi ngay jaar ngi jàng loolu daal sëriñ bi lenn